My doggy, my doggy. Can you set on my doggy? My doggy, my doggy. Can you set on my doggy? Tell us so then you set on my doggy. My doggy come on, say now. Why, yeah. My doggy, my doggy. Can you set on my doggy? My doggy, my doggy. My doggy come on, say now. God can lay down at my doggy, yeah. Poco se tani to go to why. Digare, digga kake tai. My doggy god can lay on the door, yeah. Baby, see can be my doggy, yeah. Got to know you not ever in a problem, yeah. My doggy, my doggy. Can you set on my doggy? My doggy, my doggy. Can you set on my doggy? Malangnya duk cukar ki yo fang rakhasu. Nyapula amal problem si. Doggy! Doggy! Doggy juga lak. Bang. Doki na mujina la yeureum de bay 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 fo di tel barami kasse mujina la yeureum de mangi tane mangi tane defal ni fo mangi tane man nak damal do re rek waye nak tay nak mom meri mujina la yeureum de fi day met bay bay kha khawna la ray ndaw si tunit ndaw si ñaari jubum yi nek fepp lay doore lepp lay doore wa ndaw khawna la ray khawna lu yeb laakhira yow fo jëm ni man de dama ñew rek bëggoon la wétalé rek sax nga ba légui sama xel ma ngi ci yow xawma nan lay def ba wolé wax joom wérante yow yow xam nga bu baaxa baax lima dal ni suma dal won heure bi duma fi nekk deug la ma ngi dem di lijeenti ji limay lijeenti yalla dogal na ni sama yaram bi fepp walaal day metti mënuma dox ci mbedd mi di dé dengam deug la ci kaw lool mu bëggoon la yoni ci ñetti nit bo démé nga ni len seenu sawaj mo lo neelen rek ma do kenu bo inshallah dan la jox ñu indi ñu nog waaw da ngay dem ci borom bir bi ki xale bi nekk fi borom auto bu beul borom bir bi jaase gay jaase gay borom bir bi koku ngay dem ngeen ke ma do ke mo yoon après bo fa joge nga dem ci ko nekk tuti ki tamu takko jabar fan yepal avant ñuy um koor tuti ki xale bi la la salah salah xam nga yobbu won na la goru at nga dem fa mu am num la jox bo fa joge nak man nga jall ba gënaaw teul si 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 ki boy boy sar bob boy rat moy ki doom amin sar papa jaw papa jaw ngene len ma doke ma bolé gi ne la ngene jox bo len waxe rat dan la jox wa ba defal lol way boko defé dina ba wa te man na te ay yow de ñu ci metti na ay yaangi dem ni ma ngi dem wa jere jeuf way ndio jere jeuf tay de mom wax deug no yalla wan nga mani gor deug pour man de situation yi buma la ka expliquer do ci ki ay way ko ay way man ak ndaw ci oh ah ay oh ah demb dañu ko gissando won ba mu joge fa lañu door ko doori metti ya ngeen kay kaño wa kon kay mom na gaw de yalla bu mu wir yalla tere ay papa jang laalal souf jazz laalal souf wa si souf la taxaw xeyew ma la tuduma la gonto sama nijaay bu dewe ban intérêt la la amal sama nijaay kay warna de gaw ma ki la ma jël ma ñoo ñoo tolo di umpa ay yow mi ay jazz yow ken yaru la jazz yow lula neex jazz yow lu nekk sa xel yebbi nga ko sa lamine bi
jaz yow jaaxal nga ma jaz yow lool nan lañ koy ñaanalé ko xamanteni si mo namp jox sa nday mu namp rawati na mom mom mo lay dundal nga kay ñaanal ay na dew ak wala na corona lool de tup ko jaz tup ko na de sama nijaara fo wara de na de ma jël man yow la bëgg na de mu ne fi di gataay bi metti bi ni da fo wara de sama nijaara fo wara de xol mi ngi ne teud mënul dara mi ngi ne yow man na dara sama nijaay mënul dara xol papa jang li nga wax yepp ci sama nopp bi papa jang yow man nga bëgg ray papa jang yow préparé buma juggé fi ré ci katanu yalla da ngay ñubbi papa jang yow do xawma an sanday aram yaay kawu sama nijaay walay wo xam lu mu lay doy kawu aram yaay aram papa jang nga ma bëgg ray papa jang war na ko ci yalla bu may wër ngay ñubbi aram togo aram papa jang ñanu sama ak la xam nga ben affaire yow bis buma joge fi papa jang la na ñibi dekk ah magu jaamu deet way ah waw pap c'est normal mu def la lolé yaay ni jaayamti ah lolu daret di ñaan sama di ni yaay ak jaar baat kat xam nga ne lolu yag da ci deet waxal rek te bu laal papa jang kay limu wax ñepp deg na way dana xam ni man ak mom man wax ka man may kan wax ka man may kan bima tole na mom may ka fofu rek lol da la amul ci luma le mom dana del magu jaamul waxtan len rek jaas mom sa jaar baat la yow la saña def li na sañu ko def kenn ci Allah bi de wa mu jeeram ay do gi sa keur gi lu ne fi lay xewé xola ma li rek Pamul moru way papa ma do ci li dama kay denc ba koor gi jall man ñu manuma heure buma xeye rek wor gis fi li yaakar dañuy añ ak yoy fekk ni yow ay rax so ki kenn xam yow rax fi dana la ray sa teray bobu nur na sama terayu bay ba de rek lay tax rek duma la sax faale yow duma la sax wuy ay buma joge mo joge ngeen xamni ma do gi deewako legui moye ma ngay joy de a do ki nak wol joy fi nak mom sa keur gi lu ne fi lay xewé zere ka rek mat sama sa keur gi lu ne fi lay xewé may yegg ci bir ma o aw bur keurep My doggy, can you set down my doggy? My doggy, my doggy, can you set down my doggy? Dala certain and you set down my doggy. My doggy kuma sena, why yeah? My doggy, my doggy, can you set down my doggy? My doggy. Yeah, man de doki xawmo li lay meuna am par jour ci dekk ni xajin mu jox yeb njaase gay nak mo wax rek mu tib rek jox illa kha illa doki rew doki yabuma sax bax mama demal ndaxte li nga may jariñ deureum la xaru jox ben prestamol ak si jënd xam nga ni yabate motax nit ñi wax nga waxi faju te bañu jël ci ngeer gi xassum kadine yi do ci faj deureum la xam deureum deureum jaar fu ko la gëj jaar ci can you say that my doggy can you say that my doggy malange du ci kër ki yo fa nga raxasu ñapo la amal problem si kan bi wa my doggy Baby, my doggy, my doggy, my doggy. Baby, my doggy. Balangay duk si kargi yo fangara kasu yo. My doggy ay angonu akorgi wa. Doggy nyona. Nyona. Nyona mama ero dok. Malo sama dok. Jerejef job. Baik. Del te barami kasi. Jerejef job. Jerejef job. Jerejef job.
Alhamdulillah rabbil alamin. Doki dem na ba ñew de. Jere jeuf contane na ci yow. Tay de mom xana ñu wo soxna bintu rek nga jox wala xaaral dang ma kay jox sax ndax bu ko defé ma xol nu mako joxé ki bala ñu kay yaq. Doki man dara deureum dara indi mako ma ngi ni. Ma ngi ni ñew. Ké xama lu ma wax bama démé ci sala. Dafa ni ma talu la ndax day dooré waccé sox. Bama démé ci numu tuddu ki Niassa Gueye dang fa dem Niassa Gueye dafa ni ma pono amam dafa père papa Diaw Sar néna dëkk bi dafa corona lama wax mi may ni deureup indi mak ben tablette la lifi indi ak xéwar nga nan ci ndiob est ce xam nga ni yaay nan xéwar gi ah man fébruma dé man ñu suñu mo won dé man tané na ndiob kon tay du ndog ah luy ndogo xam nga ni sama wop gi bo ni len won ma doki dafa wop sen bay ma doki dafa wop waxna ba tass neena nak nit da ngay liggeel sa bop waaw ndax ñoom mën ñu liggeey chaque jour nga kay jël lool lan ma wax ñoo ba tass na sama yaaka ah doki nak dem tam bamay dem nak waxuma won da ngay am force nak dama don sété de li de la bind prestamol bi ben prestamol bi ñaar fuk yi ma ko moma ma jox la bi tel doki tel ni nga faju doki dama fi bay persamo bi do fof di joy ñaan nga tali joy xobir do ri no do ba ba work ya kar na do ko tan dig Madogi, can you set down Madogi? Madogi, can you set down Madogi? Tell us again, you set down Madogi. Madogi, come on, say na, why yeah? Madogi, can you set down Madogi? Madogi, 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 come on, say na.